naanaam mu gën mboolem xeeti garab yi ñuy faja tension yépp te docteur yi di ko liggéey mu ñu ko joxe kër docteur naanaa ko gën waaye nag moom boo ci fajoo ba wér danga koy ba ndax du garab gu ñuy dunde garab gu ñu fajoo loolu tamit lu mat a bàyyi xel la dafa am garab yoo xam ne pour dund la ak faju am garab yoo xam ne pour faju rek la saa soo wéree da ngay ba ni ki xorom polle bokk na ca yooya mooy gàncaxuk safaraan moom li fekk nit ki gumbawul rek mën naa dox digganteem a gumba moom nag benn kaas lañ koy jël bala ngaa nelaw tàngal kaasu ndox comp tuuti càmpur yi def ci bàyyi ko nag ba mu yàbbi nga naan benn kaas afaa nga nelaw nekkul ne problème bët rek lay faj de am na yeneen xeeti feebar ba mat fukk ak nangam yu mu faj bi gën ci faj ci bët mooy boobu sallallahu wasallam alayhi lahu fil ali wa sahbi wa lahu jàngale mooy alkamaatu waaw alkamaatu min al manni wa shifaa'u lil ayni la sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon alayhi salaatu wa salaam mu nekk gàncax bu yéeme boo xam ne amul jiwu maanaam kenn du ko ji doomu aadama amu ci yoon melax yi ak dënnu yi ñoo koy saxal melax yi ak dënnu yi ñooy créer gàncax boobu mi ngi gën a baree nag ci réewi naar yi soo ko gisee day mel ni pataas ba pare ëpp ko nag ñax gu sew la yam muy ne ci àll yi lu ko gën ci bët ndoxam moom nga coqal lu yam bariwut bokk na ci yiy faj bët mooy dagg xobi daqaar baxal ko di ko sëlmoo naka noonu tamit dagg xobi rand baxal ko di ko sëlmoo naka noonu tamit bu dee xeetu wànneen la lu ci gën bisaab bu xonq bii nga def ko tuufaay di ko ci tuufoo dana saf nag bu dee bisaab bu xonq naturel la nga def ko tuufaay di ko tuufoo ci bët lu saf la mais saa boo wànneenee def ko mooy tax wànneen woowu nga wànneen du bàyyi benn effet secondaire ci sa bët day wér boo ko ci tuufee nag day mel ni dangaa sotti suuf ci sa bët bi noonu lay def waaye lu ko gën a faj bariwul moom bisaab bu xonq naturel nga xooj rek xent ba mu set def ko sa tuufaay di ko tuufoo ci bët wane ni dina wér te noonu la baax ci tension bët nag parce que garab yi ëpp yi ñuy faja tension wala jabet bisaab ci la bokk kon ba tey lu baax ci bët la ci di ko tuufoo en même temps saab-saab nga nal xobi ba am ci tuuti segg ko di ko toqal ci bët lu yam en même temps lem piir bu dee lemu yamb la bokk na ci gën a baax ci bët waaye tamit lu yam lay doon kon yi faj xeetu feebaru bët bari na lool bu dee lu koy leeral nag dara jiitu ci gerte caaf gi ñuy lekk gerte caaf bokk na ci yi leeral bët lekk carotte bokk na ci yi leeral bët lekk koom-koombar bokk na ci yi leeral bët waaw bu dee feebaru tension la nga xam moom la nit ki amee mooy naanaa bi ñu waxoon mu di ko baxal di ko naan waaye noonu tamit noonu la war di naane bisaab bu xonq di ko xooj ci ndox ba mu yàbbi bisaabu sa vinto bisaab ordinaire nga ci naan kaas suba kaas ngoon noonu la baaxee ci ñi amee jafe-jafe xol noonu la baaxee ci tension noonu la baaxee ci jabet waaw nit ki buy naan tension jabet mënu koo rey maanaam buy naan tension sax buy naan bisaab bu xonq tension mënu koo rey jabet tamit mënu koo rey déedéet jëfandikoo bisaab bu xonq ci règlement bi shaklin muntasim ci organisation bu normal kaas suba kaas ngoon wala kaas suba ba ca ngoon jabet du la rey tension du la rey doo ko sukkar nag waaw loolu dama fàttali ko te noonu la baaxee ci seral aw yaram waaw noonu la baaxee ci seral aw yaram noonu la baaxee ci xol noonu la baaxee ci bopp buy metti ñi amee tamit jabet maanaam suñu nee jabet li tax ñu naan jabet dëgg mooy cër bi doon togg réparer suukar si paan bi doon segg suukar si paan bu dul loolu rek du jabet
suukar si mu ëpp ci deret ji naanal lu wàcc suukar si mu deñ jëru def traitement. nit ki li feek gàddaamam bi paanut la ko daal du jabet suukar su ëpp ci deret la na dem togg xobi laurier di ko naan kaas suba ba ca ngoon suukaram wàcc mu bàyyi. wala mu dem jëfandikoo kànja gu tooy gi nga wat juróom benn kànja dagg cat yi xooj ko ci ndox mu fanaan boo xëyee naan ndox mi xooj mu jëm ngoon bu ngoonee nga naan ndox mi suukar si réparé wu. bu réparé wu nag jërutu def mën ngaa ba kon nga gis ne kon noonu nga koy defee noonu muy wàññi suukar si boo ko doon lekk doo ko am ngay lekk kànja nag nii rek la waaw. ba tey ci même feebar yooyu bu fekkente ne nit ki dafa amee li ñuy tuddee yaaf mooy feebaru bakkan yi di tisooli rek di sëqat bakkan yi sotti ana noo koy fajee ci gàncax te ñu bari tey dal na leen surtout jamonoy sedd bakkan yi di fat ñaati xeeti gàncax koy faj. wutal xobi njàndam nga def ko ci cin wala marmet wala super baxal ko jël sa mbaraan muuroo ko sëgg ci cuurul boobu mu dugg la mu lakk ko wéral ko nga di ko def lépp looy fajoo nag te defoo ko 90 jours soo yaakaaree ne wér nga donte daa ba topp ko ndax am na traitement yoo xam ne waxuma ne 90 jours waaye 6 mois lay aajowoo am yoo xam ne at lay aajowoo sans départ rek ci ni feebar bi yàgg ci yow. bokk na ca xobi lóor yooyu yii li ko gën moom tamit baax na ci sinusite baax na ci bakkan yuy sotti nga di ko suuroo baxal ko cuurul boobu. bokk na ca soble togg bu yam di ko jëfandikoo baax na ci jafe-jafe bakkan yooyu. bokk na ca xobi goyaab togg ko di ko naan kaasu ba kaas ngoon baax na ci feebari bakkan yooyu waaw. bu dee loo xam ne nag la ko waral ma nga ca asma ba wala asim ba suba baneen xeet ngay jël. ndax noonu tamit xeeti feebari baat yi asma ak asim ak feebaru dënn yi gàncax yi koy faj mi ngi nii kim dal nga xam ne danga amee asma mu de la daaneel wala asim yii ci biir foofu nga xam ne day metti wala mu waral ngetu gémmiñ am na ñoo xam tey seen gémmiñ day xeeñ te foofoo ko waral bokkut ak gémmiñ gi xeeñ te mu bàyyi ko ca mbàq ga am na xam ñoom foofu mbàq gi war a tëjee xam nga yàlla ko bind mu mel ni élastique automatique di fermé wu léeg-léeg day yàqu dootu fermé wu cuurul bi di jóge ca mbàq ga di génn muy xeeñ sa gémmiñ kooku bokkut ak ngetu gémmiñ goo xam ne asim yi ñoo ko waral bokkut ak ngetu gémmiñ goo xam ne mbuuraan moo ko waral waaye yooyu yépp nag ku mu dal li koy faj mooy boo xëyee suba teel nga jël benn xorom polle nga sàqami wan na ba mokk nga jàllale benn doom suba benn doom bëccëg benn doom ngoon. bokk na ca ngay jëfandikoo yéet en même guwaatar ñu amee problème guwaatar pour yooyu yéet dafa am yoot ay vitamines yi mu am boo koy lekk day dox sa diggante guwaatar moo tax ki amee feebar foog na koy jël waaw. léeg-léeg nag nga dégg lu xoromu waaw ñoo xam ne danaan duñ lekk yéet man gis naa ko fii mais duñ lekk yéet ndax nee na yéet bi ku tedd ki radiyallahu anhu bi mu demee ci géej gi nee na jën yi ak yooyu noonu dañoo ñëw di ziyaare si sëñ bi nee na yéet moom ne day nelaw ay aada yu ngëm la lu dara waaw moo tax ne du lekk yéet danga koy gis mais am na ñoo xam tamit bu dul loolu dañ koy bañ dañ ko du lekk te nag xeet yooyu nga xam ne ay dund naturel la am nañ ay xeeti éléments yoo xam ne ak ay xeeti anage ay éléments yoo xam ne ci wàllu ay vitaminate wala ay wàllu minéraux yoo xam ne benn doo ko fekk faneen waaw kon am na ñoo xam dañ du lekk yéet rek ngir ne dañ ko bëggut dañ ko war di lekk nag parce que dafa baax ci yaram dafa baax ci put tawat yi fii ba ci gémmiñ am na saar vitamine yoo xam ne ñooy suy ba feebar yooyu du am bokk tamit ñi nga xam ne nag dañ ko topp rek ci waxi aada yi nga xam ne naan daa jébbalu si daa ñëwutoon jébbaloo kon doo lekk nag bu dee loolu doo lekk nag ndax nag moom waxuma la ñëw jébbalu ci sëñ bi waaye moom bu pexem sotte woon da koy mbëkk te tey nag a gën a dee ci xew yi
màggal yeeg cant yeeg ngeen céede yëpp nag rek lañu rey te mooy nag de li mu doon jéem ci sëñ bi moom fekk ci woon yéet kon xeet yooyu moom ay aadala yoo xam ne nit ñi koy wax noonu rek boo ko fekk fenn fu wérut su ko defee yéet boobu baax na ci loolu ci problème guwaatar yi problème mu baat même wax naa xorompole même diwu xorompole nga di ko ci toqal sa gimiñ boo xam ne ci problème mu asim yooyu ak asma yooyu même nga defar ndoxum xorom di ak laaj di ko galax di ko baax na ci asim yi waaye di sa baneen même laaj soo xëyee nga lakk benn doomu laaj nga sàqami ko bu seedee nga sàqam ba mokk nga wanaasu asim yeeg asma yeeg guwaatar yeeg yépp nii te nag bu demee ba ci biir nag am na yeneen xeeti feebar yu muy faj bu dee loo xam ne feebaru dënn la nag subaa da ngay wuti libaas Dakar feebaru dënn yi nga xam ne day waral sëqët su amul fu muy yem day soo am day sëqët ba yuux wala muy yuut wala muy xaaxndiku wutal libaas Dakar loolu mooy tur wi nga xam ne ci la siiw ñu naan libaas Dakar waaye déedéet lubaan zikkar la tudd lubaan zikkar noonu la tudd ndax baax gum baax ci xel moo taxoon ñu jox ko tur woowu daakaande la muy génn ci garabuk sant wala ci yeneen xeeti tur yi nga tudd yépp rek nga boo ko amee nag moom dafa mag ñi ci ay jamono ñoom dañu daan macc kon nees na ko macc gi rek dafa baax xëy jël ci ñaari doo ñi nga macc lu baax ci xel la surtout ñi gaaw a fàtte lu baax la ci tawati dënn yi pomo yii lu ci baax la mooy xëtër ari awiya da cee baax bu la neexee nga def ko sunguf boo xëyee baxal kaasu ndox jël ko dugg yam sotti jëngal bu seddee nga naan moom nag boo ko defee ci ndox mu tàng day kolewu mais su boobaa ndox mi nay bax soo ko defee nga yëngal ko kole googu mu kole du ci dara saa bu demee mu ndox mi sedd rek man ngaa naan amul benn xeetu feebaru dënn ba mënta faj amul benn xeetu feebaru sëqër bu mënta faj te nag moom laneen la ci poumon moom te gis ngeen feebaru poumon yi naqaree faj ci kër docteur yi noonu mu ci baaxee nag noonu la baaxee ci yax yi tamit noonu la baaxee ci deret noonu la baaxee ci rénal yi mooy rein yi kilaa yooyu lu ci baax la ak yeneen kon même nenu ginaaru kër yi lu ko gën ci tawati baat yi bariwut nga di ko naan noonu wa ilaa nga di ko booleeg lem wala nga di ko booleeg diwu ëlif di ko naan wala nga jël sa kaasu ndox bu set wicc nga jël sa nenu ginaar tàbbal ja mooy nenu ginaaru kër yi ginaar ordinaire dàq jàpp def ko ci biir ndox moomu nga jël sa kurus nga jàng subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar waaw boo demee ci téere bi ñu tudde kasru rumuus fi bayaanil ahsaab daa fa fekk wax jii nga dem ci yeneen i xeeti téere yoo xam ne yu wér lañ danga fa fekk nga door a ñëw nag ci science nga naan ndox moom boo noppee ndox moom dafay raxas dënn ak lépp lu tàmbalee fii wàcc jëm suuf kon li ma wax rek feebar boo indi xeeti garab bi koy faj kenn xamul nu mu toll waaw